ayca nuyu nañ leen bu baax ziar leen jaajëfal leen di leen baal àq di leen baal àq du nuyu suñ mbokk internet yoo xam ñu ngi ñuy suivre saa su nekk mbégte la ñu am suñu war a jàkkaarloog yéen ci site bu mag bi nga xam ne mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek nee naa la saa su nekk rek ci actualité la ñuy dox mbir mi ñu am tey nag dafa yomb dafa jafee gis non pour ñu am ko problème la mais nag noonu la mu des fois day jafe-jafe sama waay la mais des fois day jafe-jafe tey ñu ngi fi nga xamante nii mooy Pikine sees benn xale boo xam ne daan naan la muy Valdo am combat moom ak ki nga xam mooy Caatu Waalo Thiam production moo fa jaar dañ koy jox mu nuyu après ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi ayca champion bi Fatma Dia maa ngi lay naka aya maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp xam nga di sant yàlla bu baax a baax tamit wala balaa ñuy wax dara dañuy nuyu site bi di ko ñaan di la ñaanal site bi Dakar People site bi nekk site boo xamante ne mooy gën si site yi yaa nekk la nga xamante ne tamit nga gis sa bopp yàlla def taw fee affaire bi yaatu ba saan baawaan comprendre nga tey di nuyu waat tamit xam nga ñun mënuñu bañ a nuyu ndax gox bu ñu dëkk ba ñu nuyu waa Pikine bu baax waa li ko dalee buntu Pikine ba fu ne li ko dalee ginnaaw raay ba fu ne li ko dalee bay 22 heures yëpp ñoo leen di nuyu bu baax li ko dalee baasul baasaar ñoo nuyu ñëpp daal waaw di nuyu waa Texaco bu baax comprendre di woo ñëpp aussi tamit si combat bi ñu ñëw wuy suñu combat parce que bés la bés boo xamante ne tamit ñun ñëpp ko soxla waaw sama adversaire ma ko man soxla naa ko mais yàlla def may ndam yàlla def lu gën si ñun waaw ba ku ne gis si boppam comprendre nga aussi tamit ñëw bi fii difficile na waaw parce que tamit ñun amuñ seen fay ndax boo xoolee tey buñ demee ba boo tourné gis koo bëgg a gis parce que am na suñu fans yoo xamante ne bëgg na ñoo gis mais amuñ possibilité pour gis ñu ndeysaan si yéen la ñuy jaar pour mu ñoo gis moo tax leen leen ñaanal yàlla kattanal leen ngeen am jot bi am taw feex bi am jot bi ba nga xamante ne lii day romb fii professionnels yu ñëw beneen développement ñëw boo xamante ne tey ku ne yow di nga si gis sa bopp keneen gis si boppam parce que lii yombul quoi déplacé wu dem seeti yombul parce que tamit temps bariwul te amaana ndeysaan dag nga sa temps pour ñun kon nag ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la masaw coono si ñëw bi fi ñu indi nii tey mooy fan géej gi la ñëw wala dañuy fekk ngay entraîné xam nga ñoo jékki-jékki na dem xooli Valdo ñoo fekk la fi ngay entraîné waaw man moom wax dëgg fa ne yàlla man fii laa xam bu ma nekkee lu ma doon ba tey bu ma nekkee xale ba tey fii laay entraîné waaw fii laa xam quoi fii laa màggee fii laa defee sama lépp combat moom moonti am fii laa koy entraîné fii laa xam daal waaw géeju Pikine gii nii waaw fii lañ xam quoi waaw ayca Valdo kan mooy Valdo ak Valdo lan moo ko dugal ci làmb la temps ñuy ñëw ci li nga xam mooy préparation waaw Valdo li ko dugal ci làmb mooy maanaam man doomu mbër laa sama baaba doomu bëre comprendre samay mag ñëpp a jaar si làmb comprendre nga man tamit ma ñëw rek sàppali quoi waaw loolu moo tax xam te aussi tamit ñun fu ñu dëkk ay Ilwa lañ waaw suñu Ilwa fu ñu cosaanoo ak fu ñu dëkk ay Ilwa ñun ñoo ngi dëkk Baasul waaw Baasul Baasaar ay ñoojoor jonwaar mu ne Falia Siwo Féelir Fambine Fayaako boobu yëpp ay dëkku ndox lañ ñoom lii lañ xam bëre fooyee bëre xam nga géej dem géej ñëw bëre loolu lañ xam quoi moo tax du ñu ay màgg bëre jaaxaluñu bëre nag mbiru yàlla suñu borom la victoire ak défaite yàlla moo ko moom mais la ñun bëre jaaxaluñu wax dëgg fa ne yàlla duñ ko sa xalaat man ni may def nii xalaatuma sa bëre conscient tranquille laay doxee xalaatuma sa bëre parce que xam naa ne benn takkusaan dañuy jeex lañuy daal leneen la nga xamante ne bii bu jeexee beneen ñëwaat loolu jarul xalaat déedéet fu laa fayda rek jàmbat bu jeexee rek ñoo xam ne ku ne tàqali ko waaw noonu la demee. Valdo ñu jékki-jékki daan gis Valdo mu nekk ci wàllu làmb def liggéey bu am solo ñu koy gis muy am ay combat ni bëri ñu jékki-jékki gisatuñ Valdo ñu bëri ne Valdo dañ ko jàpp ci mystique moo tax gisatuñ. waaw am na lu si laxasi woon mais loolu yàlla mbiru saa yàlla suñu borom la xam nga tey nit ki mënoo nekk nit xam nga tey am na loo xamante ne duñ ko bëgg a wax si média mais nag métti woon na lool parce que tey dañoo béy suñu waar ba jot fu ñu war a jot ñu war a taalal loxo koo taalal loxo mu bañ laa may loxo koo taalal loxo mu bañ laa may loxo da ngay tourné waat demaat bëri waat mais xam nga tey ku ma yeewoon sax dynamique bi nii ne ma dinaa bëri kii champion bi nii dama naan déedéet waaw mais nag mbiru yàlla suñu borom champion la ndaanaan la prouvé na def na lu mu war a def waaw nañu ñaan yàlla rek yàlla may ñu law si kawam parce que suñu yoon dara mënuñu koo téye parce que objectif boobu lañ am comprendre na objectif boobu lañ am te dañ koy prouver te loolu lañ teg amul leneen nag luñ ko mën a yàqal amul leneen mbiru yàlla suñu borom à part yàlla amul kenn ko mën a yàqal parce que bu nekkee jom
dinañ ko wane bu nekkee fu laa fa dinañ ko bu ñu jaar ba yegg si fii tey amul benn mbër boo xamante ne tey mun nañ ne wutal xaar ñu wutal Valdo yoon wala ñu jox ko adversaire bu yomb musul am adversaire bu mu am rek dañ naan Thiatou Walo ngi ni bu mu ko amee lan la gaay wax adversaire la wala bu ma jógee si moom mu nga jàppaate keneen ka dañ naan tey ngay dee man noonu laa mel adversaire man musuma am adversaire bu yomb amaan tey fu ñu jaaral ñenn ñi bu ma fa jaaroon tey mën naa bañ a ne nii mais nag noonu la demee góor balaa ngay am da ngay xaat waaw da ngay jaar fu ter man si làmb tar maam Ngor Diouf a ngi nii dañ koo bàyyi fii ma dem jël bu ma jógee foofu tamit amaana tamit ma jógee si maam Ngor Diouf mënoon naa gën a dox mais nag comme noonu la demee booba tey adversaire bu ñu ma jox waaw da ngay toogaat delloo avance bi comme kii moo fi des te kooku mooy jàmbaar ji ma dem bëri ak moom comprendre sama nawle la xale la ko man comprendre dañ koy jëflante bu saf-saf waaw noonu la demee quoi non man sama combat du yomb musuma am combat bu yomb tam na bëgguma sax combat bu yomb xam nga tey fu ma toll nii tey man waruma bëri combat bu yomb problème bi loolu la waaw parce que wax naa ko sax mën naa sax bu ñu mënee dem ardo man moom bu ñu dem ardo ñetti yoon tam baax na waaw parce que man boo xoolee man bu ma dalee bëri ba tey defe naa ne xam nga benn yoon laa musa dem ardo xam nga ñaari yoon te man dama war dem ardo parce que nit laa dama war di dem ardo waaw ne man dama war di dem ardo waaw loolu da si bokk waaw mais nag comme ma sant naa ko si combat bi nag bëgg naa dem ardo bëgg naa moom mu yóbbu ma ardo ba ma ñëw ndax bu ma yóbbee ardo ma ñëw si laay gën a nekk jàmbaar waaw ay bala ñu ñëw ci combat boobu sa digganteeg Thiatou Walo bala nga koy jël mu lay jël ngeen yóbbante arba di dóorante dañu gis ki nga xamante ne nii tey mooy Valdo sànq maa ngi la koy wax ni la dañ la doon gis ñu jékki-jékki gisatuñ la yaa ngi wax dafa am lu ñu la defoon peut-être xëy na dañ na wala dañu mais est-ce que réellement mën nga ñu wax lan lañ la defoon non xam nga sant yàlla tey dafa am adversaire yoo xamante ne des fois dañuy xool fee yow ngay xool fii mais nag ñi ma bëgg a bëree maa ngi bëri ak ñoom Thiatou Walo damaa bëgg a bëri ak moom man nag laajuma ko de non damaa toog rek ñu woo ma comprendre nga dañ koy wutal adversaire man nag amu naa ma ne ko indi leen ko noonu la demee quoi loolu moo booleeg moom. mais avant Thiatou Walo lekkoon beneen avance. ankay. te lekkoo ñaar ba ñett sax. Sega waaw mais dama bëgg a tudd seen tur parce que xamu ndax comme amuñu fulla bëgguma tudd seen tur. tudd ci kenn. non bul tudd kenn bàyyi leen. parce que bu si tudd kenn parce que xamu ndax. pourquoi bëggoo ma tudd ci kenn. ñoom ñoo xam bu si tudd kenn bàyyi leen fu mu ne nii Thiatou Walo moo ses mooy jàmbaar ji mooy ndaanaan bi mooy champion bi waaw mooy jàmbaar ji nañ ci wax si moom waaw parce que combat bu neex la ñu war a bëri parce que Sénégal loolu la ñu wax nee na moom dafa mun a bëre ndaanaan la moo dàq bëri si ay muuram kon nag jàppal ne combat bi day neex loolu la. mais def nga ñaata combat ren. man est-ce que def nga 12 combats 11 victoire benn défaite. kan moo la daan sa défaite bi. Garga doo ma daan. xam ndax ma laaj la loolu sa diggante gar dafa xawoon a métti Valdo bëri goo xam ne mosuñu ko gis ci moom. waaw Garga de combat bu neex. waaw mais nag comme moo ngi ci làmb maa ngi ci làmb ah yàlla moo xam rek waaw man moom ku ma door almayet bi. fa nga fayu de. ah waaw ku ma door rek almayet de man moom noonu la demee quoi. métti parce que Garga dafa de ci yoon de. non ah man mooy bëre ak moom laa gën a néew doole. waaw mooy bëre moom boobu mais nekkatul jamono jii de jamono jooju mbapati laa topp di bëri rek ku dégg bëccëg waaw ku dégg bëccëg laa topp mbapati di bëri da ngay bëri ba ngeer waaw doo tal sa entraînement waaw ndax fii bu jeexee feeñee mais léegi moom affaire changé na quoi da ngay bëri ji ba pare ñëw continuer sa entraînement du la yàqal dara mais boobu da ngay bëri sa toog mun ngaa toog 1 mois boo xamante ne doo entraîné mais loolu yëpp changé na waaw. stratégie gën na changé xel bi gën na changé psychologiquement gën naa changé am nañ encadrement am nañ staff bu baax waaw mais nag di ko ñaanal rek fu mu nekk waaw moo xam daal lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal parce que tamit nit ki tamit nekkul cuune quoi nekkul war na maa mun a daan quoi jàmbaar la daanaan la champion la waaw mooma mun daan na ma voilà ñu nangul ko loolu ba bay suñ fayoo. ba tey di leen fàttali yeneen seen site bu mag bi nga xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb Aïssa laa ci àndal nee naa la saa su nekk moom laa ciy àndal jigéen ju mën góor Aïcha dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy suwaaw jël Thiatou Walo parce que Thiatou Walo ku ko xool xam ne daanaanu lamb la te li muy bëri nee nañ xaju ci bopp Valdo pourquoi nga choisir jël Thiatou Walo. waaw man loolu laay bëgg quoi xam nga man du ma bëgg ñu ne adversaire ñu ne mënul bëre wala adversaire bi dafa néew doole man bëgguma loolu man loolu moom wax dëgg fa neex yàlla du ma neex man fu mu ne nii
xam nga man miin naa géejawaay dugg naa géejawaay dugaat foofu. waaye moom yaa ko moomoon. waaw waaye jamono nag léegi nag moomatoo ko. waaw miin naa géejawaay bu baax comprendre nga bu baax a baax xam leen bu baax aussi tamit non waxuma xam leen dem seen kër yi de wala am xarit foofu de non non aw ma fa xarit aw ma fa dara voilà parce que xam nga rek waa mbër moom lu muy gàqalee nit ñi moom dafa waaw xaw ma fa kenn aw ma fa sa xarit bu dëkk géejawaay aw ma ko waaw mais boo déggee man leen xam naa leen wàllu sport bi te sport bu jeexee ñoo bokk nañ ñoo bokk bàyyi à part sport mu amul leneen parce que Thiatou Walo champion la ndaanaan la te aussi tamit dama kontaan waaw parce que dama dégg benn rapporteur naan combat bu nar a neex la waaw combat bu ne te loolu laa bëgg te bëgg naa tamit déggoo li ma la ñu bëre combat boo xamante ne après man bu ma ko daanee damaa war a tëdd naan ndox man bu ma daanee mu tëdd naan ndox waaw loolu laa bëgg mu ne combat bëri xadar combat mu parce que xam naa ne moom vite fait bien fait boo yëkkatee sa loxo ñëw na sa tànk yi te man sama tànk du ma ko pousse. du année déedéet sama tànk du dem fenn. mais est-ce que xam nga ki ngay bëree ndaanaan la moom Thiatou Walo. waaw déggoo li ma la. combat mujj ni mu def adversaire am. non xam nga adversaire yi xam nga tamit foog ngeen xam leen nag corpulence yi du mu bokk comme maanaam tamit mbaal yi bokkuñu fu ñuy rootee comme gré yëpp bokkuñu waaw te ano yëpp am nañ différent comme maanaam mbër yi am nañ différent quoi waaw xam nga tey bëgguma wax si mbër loo xamante ne après bu ko dégloo rek naan sawaay daf maa xëy wala daf maa nii non non man doxewu ma noonu man mbër yëpp laa jox cër waaw mais nag est-ce que mos naa bëri ku mel ni Valdo waaw loolu tamit war nga koo xalaat. Valdo nag jamono ba ngay tàng di Valdo ba ñëpp naan Valdo du jamono bii nag. waaw nag temps yi nag moom wax dëgg yàlla lépp a wàcc. waaw. est-ce que nekkul loo tax Thiatou Walo ñeme la. ah mais noonu la boo bëreewul tamit nit ñaa ngi bëre dama toog bëreewu ma aussi tamit xam nga tamit boo toogee bëreewul moo tax ma jël ko mais instant bi ma doon nekk di bëre du ma bëre ak moom. mais moom mi ngi ràññee mi ngi ci kaw te est-ce que ni mu miinee stade bi nii est-ce que yow di nga miin stade bi sa suuf si dafa bëri te arène nationale yaakaar naa gëj nga faa bëri. non man suuf déggoo la ma doomu mbootu ndox reyu ko. mais des fois doomu mbootu ndox mën na la rey de. ah kon xanaa du mbootu kon. du mbootu la kay. ah doomu mbootu ndox di ko rey de. boo ko sànni woon fii mu gën dem yoonam. waaw mais waxuma nag nga tax ko buum yor ko si ndox mi de waxuma lool de. boo déggee ñu naan doomu mbootu ndox reyu ko maanaam boo ko nee cëll fii ndox mi day génn dem yoonam. loolu moo tax ñu ne ay màgg bëre waaw màgg bëre moom la loolu jaaxal déggoo lu ma la moom bu ma mënee rey na ma rey wooy na ma rey bu ma mënee rey. Thiatou Walo kay nee na benn jooy la lay jooy. déggoo li ma la nee na sa gëj a bëre bi nga gëj a bëre nekkul ci moom ngay defaatee retour. mais boo nga xam ne fii retour amu fi. non man xam nga kuy def retour ku xamul doon fu mu jëm mooy def retour. ci làmb nag nañu waxante dëgg. waaw dégg damay ñëw rek xam nga retour da ngay wax koo xamante ne comme maanaam dafa dem xamul fu mu jëm ba retourné. loolu ci làmb ak lan ak du retour. déggoo li ma la man dama daan toog saison tijji ma toog ba saison bi di waaj jeex ma ñëw kalaate def lu kenn deful jàpp sama njàmbur te bu ma ñëwee dimanche di nga xam li ma la wax ma ñëwee dimanche di nga naan ndax Valdo dinañ compétir wala compétirul déggoo li ma ñun ay Iluwa lañ ñun lii lañ xam bëre mbaal xam nga yaa ma gën a xam bëre du lu ñu jaaxal parce que tey am naa doole mun naa bëre ñeme naa te fu ma jàpp xam naa fu ma war a génnee fu ma ne cee xam naa fu ma war a dem waaw am na ñoo xamante ne buñ jàppee nii duñu xam fu ñu war a dem buñ jàppee xam mun nañu bëre mais mënuñu daan xam nga gis nga mun a bëre ak daan bokkul da ngay mun a bëre mun a daan waaw am na ñoo xamante ne dañ naan mënul bëre mais bu jàppee jeex na am na ñoo xamante dañoo mun a daan man damaa mun a daan téye la daan la damaa mun te man noo gën a man xanaa xamoo ne boo xawee ndaw nii sax dama combat bi damay désolé mais boo nga dee 10 am doole si laay gën a mun a bëre ak yow. hey waaw ndaanaan ngay bëreel de Thiatou Walo. déggoo li ma la ndaanaanu Thiatou Walo dama la ko. bàkkoo mu neex bu bëree mu neex. ndaanaanu Thiatou Walo dama ko koy nangul ndaanaan ndax xamul tax ndaanaanam parce que ay moromam ñoo xamante ne ay 100 nangam kilo la ñuy posé avance bii nii dafa dogg seen ñu fanaan ak moom une semaine ba pare delloowaat ko. moom avance. waaye déggoo li ma la boo weedee kay mun naa la jox ay promoteur nga woo leen du dëgg. mais mën na ko téye rek nii pour kii rek. non déggoo li ma la moo tax dama ko nangul loolu moo tax du ma wax si moom sa loo xamante ne tey day drapé du ma wax loolu parce que xam nga jàmbaar la parce que sama avance barke Rasulullah du mbëri ba koy jël de. mais léegi sa avance moom fu mu teree na booy jël. waaye déggoo Valdo di tàng day jamono ji. déggoo li ma la Val nag maa ngi yow ay wax ba ngay tàng dëgg ñu naan Valdo du jamono ji. déggoo li ma la xam nga bu may nekk xale ak may màgg dafa bokkul. léegi da ngay nekk xaw da ngay màgg. waaw instant yii dama màgg ba pare am xel xam nga bu ma war a teg mun a calcul. kon nangu ko ne amoo woon xel jamono jooju. ah déedéet xam nga yow jeunesse ngay wax. ah mais jeunesse nag Valdo ci làmb la ñuy wax dama ni la.
jamono ji ngay compétir di bëre ñu naan Valdo ju jamono ji Valdo li ma la wax ni dégg nga ko wala déggoo ko. dégg naa jamono jooju ñaata at la am. jamono yi xaw ma ñaata la am. waaw moo tax ma jamono ji ngay tàng du jamono ji. waaw loolu kay mënoo koo si xam dara xam nga tax mënoo ko si xam dara. tàng ak ñàkk a tàng mënoo koo si xam dara. loolu mënoo ko si xam dara de. waaw après bu laa mu jeexee si ngay xam dara te damay ragal nga toogaat fii. damay ragal incha allah nga toogaat fii naan ma noonu nii ak nii di wax loo xamante ne naka su dul noonu. déggoo ma la xam nga yow danga maa déggul dama laa wax dama la ne man du ma màgg bëre comprendre nga man boo doon tëdd nii boo ma yee na ma kaay bëre ji ma dem bëre ji soit dañ may daan soit damay daan c'est point comprendre nga tey ñi nga gis ñu leen ay naanaan lañ ñi nga gis ñu ne ay champion lañ ba tey ñoo ngi si loolu bi nekk ay punkal am doole di prouver waaw léegi ñoom xanaa ñoom dañoo tàngatul lambu déggoo ma la lambu don la non lambu don la lambu don la déggoo ma la lambu dafa am don am na ñoo xamante ne tey gii ne amuñu doole mais xol baa ngi fi mun nañoo bëre mais doole lañ amul mais mun nañ bëre lambu noonu la demee parce que tey xam nga tey mbër yu bëri xam nga la moo leen dagal comme maanaam seen genre yi nii waaw da ngay ñëw ne ko non bi ngay daan diw ak nii bokkatul après moom muy tëdd di xalaat loolu mel ni yàlla mayewul wala yàlla feneen la nekk làmb xam nga la moo si am fullaak fayda sport boo demee ba am sa 40 ans sax amal sa fullaak fayda am jom am na mbër yu nekk si kaw amuñu 40 ans te boo leen joxee combat fu ñu bëri amateur yi kontaan non dañuy bëri sax non combat bu xaas laa la wax combat bu taratar yoo xamante ne foo tourné amateur yi kontaan waaw ma jox la benn exemple si benn mbër Zarko bu mu jógee Europe ñaata at la toog du 7 ans bu mu ñëwee lu mu def waaw loolu noo koy tuddee kooku du màgg a bëri dafa mën a bëree ndaanaan la loolu mooy ndaanaan Modou Lo ngi ni ñaata lii la toog bu mu ñëwee dafa ñëw bëre Ama ngi ñii ñaata kii la toog bu mu ñëwee dafa ñëw bëre kon loolu dafa am loo xamante ne tey nit ki li ngay liggéey boo demee ba xamante ne sentir ne mënatoo ko da ngay bàyyi man ma sentir ne ba dem xamante ne lamb mënatuma dara wala amatuma si yaakaar damay bàyyi mais jamono ji sentir nga ne lamb mën nga cee amaat dara. bon man fan laa jëm may xale nekk booy comprendre nga xam nga sama xadar ak sama fulla tax samay morom kenn nag mu maa jël ma toog nii mer guux samay lex comprendre nga voilà du koo xamante comme maanaam dafa am lu ma la wax dama la ne Caatu Waalo du question yoo xamante ne damay wax si moom loo xamante ne xam nga tey du ñu ay adversaire mais adversaire lañ ko duñ toll nii waaw ba lamb ji jeex mais après bu ma munee daan moom na ma rey moo ko munee daan dama koy daan mais du ma ko rey parce que xam nga moom wax naa ko si kanam nee naa ko man sant naa la gërëm naa la parce que xam nga amaana bu nekkatoon yow mën naa bañ a ñëwaat si làmb comprendre moo tax am may wax la ne ma tënk la wax ji ne la am na wax yoo xam ne du ma ko si wax mais bu nekkoon beneen adversaire boo xamante ne comme ñi nga xamante rencontre duñ la waaw yow Fadel jiyaat tàq na lu ma neex laay wax te lu ma wax du ma wax dama koy def. ayca Valdo est-ce que arbitre bu sifflé ñama ngaa samp jaaga taxaw xeex ak Caatu Waalo. yow mos nga maa gis maa réer si làmb. waxuma lool de waxuma li ngay wax dama ni. bëgg nga ma laajaat la question bi dama ni est-ce que bu arbitre sifflé ba wàccee loxoom ñeme ngaa taxaw samp jaaga xeex ak Caatu Waalo. déggoo li ma la wax ndax yow mos nga maa gis ma arrêté si làmb wala waaw wala déet wala mos nga maa gis nit ne ma kuu ne ma nii kuu ma yooru. mos nga ko ma laaj la loolu. waaw dama xam ne Caatu Waalo dafa mën a xeex. non xeexul. Caatu Waalo mosul mën xeex waaw déglu ma wax la rek Caatu Waalo lu dul nga yëkkati sa loxo mu ñëw yooru jàpp sa tànk loolu la fi xam nga déglu ma wax la rek déglu ma wax la Caatu Waalo bu nekkee xeex rek la bëgg ba pande ba wuree dina xeex déggoo li ma la Val du arrière problème mi loolu la du teggi tànk si ginnaaw. waaw yow Fatma Diagne waaye naka wun ma aya xam na la aya déglu ma wax la déglu ma wax la man dama lay wax danga may déglu ma wax la dama lay wax pour nga bañ a sonn laa la wax de boo ma boolee kan moo gën a kan moo dàq xeex sa si laamu kan moo gën a soxor sa si laamu ji kan moo gën a soxor si laamu ji sax instant yi kan moo gën a Aïssa kan moo gën a tàq non waxuma la Aliou Seye Aliou Seye waaye bàyyi mu waaye wax naa Aliou Seye Aliou Seye kan la fi dóor Aliou Seye am fi 3 kaw kan ak kan bi passé nu mu def Modou Anta waaye yow bàyyi ma waaye nu mu def Modou Anta Modou Anta boobu xoolal sama loxo yi daa roof si ngembuli ba mu dugg roof gii comprendre nga bu may daan Modou Anta boobu maa ngi am 15 ans
drapeau chef de l'État kon waxuma loolu waxuñu foofu. kon fooy waxee. Alioune Seye ndaanaanam champion la am na kaawo waaw am na kaawo am na champion la comprendre man waaw am naa kaawo non am naa kaawo ay kaaw mais du ma ndaa comme maanaam xam nga tey dafa am lu may doxee man du ma bëgg a wax si mbër kaw sax Alioune Seye aw ma lu ma wax si moom comprendre nga parce que bëgg naa bëre ak moom bëggul bëre ak man comprendre nga boo xoolee boo gisee ma dugg waalo du question caatu waalo moo tax mu dugg de voilà dafa am lu tax ma dugg buñ paree bu ma yàlla mayee ndam dinaa la wax lu tax ma dugg foofu non loolu non déedéet loolu concerné wul nit ñi man la concerné comprendre voilà moo tax man la instant bii nii moom taxul nga dugg waalo waaw bu combat bi jeexee buntu la pour nga dugg waalo buntu la ci moom bu combat bi jeexee bu ma yàlla mayee ndam dinañ toogaat man la lii moo tax mu dugg waalo loolu moo tax mais la waalo ay champion fa nekk ay ndaanaan waaw ay ndaanaan loolu lañ la koy nangul comprendre nga mais comme maanaam tey mbëri woo ma si xeex ma teggi sama tànk wala ma yooru waaw ça va yow loolu wax leneen ngay wax man damaa 15 de xam nga 15 damaa 15 waxuma de 15 damaa 15 waaw de 15 waxuma damaa 15 mais Thiatou Walo loo ko nar a andi jour combat bëre bu laajee xeex ñu xeex bu laajee bëre ñu bëre waaw parce que dafa jege suuf waaw foog ñu mbapat. dafa mel ni da nga mere Thiatou Walo. non déedéet merewu ma ko Thiatou Walo merewu ma ko non mere pour lan. da nga bëgg a jot ci moom egg ci ñi nga bëgg a egg. non merewu ma ko sax guuxalu ma ko lenn yàlla moo. da nga bëgg a def retour gëj a bëre. yàlla moo tax ma déggoo li ma la wallaahi watallaahi li may wax nii li ma bëgg nga déglu ko bu baax dama la ne wax Thiatou Walo aw ma lenn loo xamante ni dinaa ko wax si moom comprendre nga amul lenn loo xam ne maa ko wax pas tax dafa am lu ma lay wax te yow dégguloo ko dama la ne moom sant naa ko gërëm naa ko parce que tey ay ponkal la ñuy jox sama avance ñu koy ne teg di ko delloo ba yàggul dara nii rek boolu tax ma jël Thiatou Walo bi am na lu tax am na avance boo xamante ne fanaan na fa lu mat 15 jours boromam delloo ko te moo ngi fii te nee na ndaanaan la moo ngi fii déggoo lu ma la wax moo tax ma ne sant naa ko gërëm naa jàmbaar la ndaanaan la champion la te dinañ bëre lu neex dinañ jiyaat dinañ bëre mais du ma wax si moom lu dara waaw. mu nekk lu am solo Aïssa kooku mooy ki nga xamante ni mooy Valdo sànq nag maa ngi naan ko xanaa dangaa mere Thiatou Walo mu ne merewu ko buntu la pour mu jot ki mu bëgg a bëri xam naa ne Alioune Seye 2 mais ay coup Alioune Seye 2 mooy tukk Alioune Seye 2 dafa tàng. non Alioune Seye moom wax dëgg fa ne bëgguma bëri ak moom. ndax bëggoo bëri ay jamono kay bëggoon ngaa bëri. waaw ay jamono waaw mais bëgguma bëri ak moom. Alioune Seye fi mu toll nga xam ne moo yor buzz bi léegi. non buzzum lan la yor non waaw ñoo ngi koy ñaanal xam nga tey xam nga Alioune Seye wax dëgg fa ne yàlla sunu grand la nekk champion nekk ndaanaan comprendre nga wane ay preuve am comprendre nga kon tey amul lenn loo xam ne dañ koy balaame comprendre nga amul lenn loo xamante xam nga tey boo nekkee fii gis nga champion du xasal champion da ngay bëgg champion comprendre ñun noonu lañ mel ñun ay ñoomin ka lañ comprendre champion dañuy bëgg champion mais champion bu bëggul champion loolu dafa xaw a doy waar waaw comprendre nga parce que àdduna doxeewul noonu yow li nga bëgg yow sa jëf rek moom la ñuy wax non àdduna doxeewul champion la ndaanaan la def na lu mu war a def comprendre nga bu baax a baax mais tey yoon bu ñu mu jaar ak bu ma jaar dafa bokkul comprendre parce que moom tey dëgg la maa ngi dégg si benn interview am mu ne daa tardé amul non war sa tardé amul lamb amul tardé lamb bu don bi nekkee si yow bëre bi nekkee si yow amul tardé toogal nga xaar sa am na koo xamante ne tey champion boo xamante ne tey ñaata at la toog anamu tey. non peut-être xëy na lim bëre ak Modou Lo moo tax. non déedéet bëre am day li ma la lan mooy bëreeg roi des arènes bëreeg guy gaa ngi nii ba maa bëreeg moom guy gi bëri naa ak moom daan ko. mbëri yi ngay gis nii yëpp bëre nga ak ñoom nag Valdo da ngaa tardé yow ci lamb de. bëri naa ak moom déglul. bëri naa ci lamb. déglul bëri naa ak moom ba pat daan ko. waaw te boobu maa ngi ne gën a neexale. a déglul maa ngi gën a neexale moo daan te bëri naa ak moom daan ko comprendre nga. kon tey lamb loolu amu si. te boobu xam nga da ngaa tardé ci lamb nag. non xam nga man 2011 laa ñëw. comprendre déglu non xam nga tey man tey boo xoolee xam nga kuy tardé ki nga xamante ne yaa ngi bëre mais ki nga xamante ne yow amoo ko bëreel yow bëree wala nan ngay ama foo jëm fu mu ne nii xam nga yan adversaire lañ may jox yi nga xamante dañoo ne kalang ñu ne xaar ñu jox ko Valdo waaw ñi nga xamante ñu ne kalang ñu xaar ñu jox ko. gars yi dañ laa ragal wala.
waaye dañ maa ñemewul bu fi nekk di raay raayal waaye yow ba mooy yow bu fi nekk di raay raayal déggoo lu ma la sama avance bii nii am na promoteur yoo xam boo bëggee ma jox la seen nga laaj leen kay. am na fu ñu ko yóbbu woon. déggoo lu ma la moo tax déggoo man la Saatu Waalo du ma wax si moom dara. da nga koy sant di ko gërëm. waaw du ma wax si moom tous dara laa di wax si moom. waaw li ma wax ak moom wax naa ko ba pare comprendre nga ci Alioune Seye nga ma laaj man la Alioune Seye bëgg maa bëri ak moom waaw foofu laa yem waaw mais ñi ma teg sama bët yàlla may ndam man loolu laay ñaan. ayca looy wax Caatu Waalo comme da ngaa war a jàkkaarloog moom Thiam production moo fa jaar looy wax Caatu Waalo. waaw Caatu Waalo di ko woo si combat bu neex di ko woo si non violence aussi tamit xam nga di woo ñëpp si jàmm ak salaam di woo waa Pikine bu baax a baax di woo waa Gannaaw di woo waa 22 Ili yëpp xam nga di woo waa Malika bu baax waaw di woo waa Kër Massar waa Unité 6 comprendre nga waa Darou Missel waaw di woo bu baax a baax si combat bi di woo waa Tool Dias Kër Mbaye Fall di wax ne am leen jàmm bu baax ñëw leen si combat bu baax waaw di woo waa 22 Ili waaw di woo Modou Fall AS Pikine bu baax waaw di woo Dias AS Pikine ba yow Pape Sarr yow moom du ma la woo Pape Sarr du ma la woo. waaw wax dëgg fa ne yàlla moom dañ may jàppale. daa bokkul ci coalition bi. 100% bi bokkoo ci. non 100% bi 100% bi. 100% Pikine bi. ah 100% bi wax dëgg fa ne yàlla moom 100% bi xam 200% bi moom xam naa ne gisuma sama bopp mais 100% bi moom wax dëgg fa naa ne dañ may jàppale ndax am naa fi combat am contre Garga 2 ñoom ñëpp a jug wax dëgg fa stade bi midi stade bi daa fees. waaw nit moom looy wax moom xam nga média yi nii xam nga am na ñoo xamante ne bantamba leen booleeg làmb ñooñu sunu classe yi quoi bantamba bi moo ñu booleeg làmb kon am na ñoo xamante ne waaw xam nga bu mu neex après nga nekk fii di wax loo xamante ne naka si lu noonu Pape Sarr a ngi yaa ngi koy dégg mooy woo ñëpp nañ ñëw jàpp si combat Valdo bi kon tey doo toog fii naan jàppale wuñ la wala lii ak lii ak lii. mais est-ce que mbëru mag yow woo nga leen comme ku ci mel ne ñoom Ama Baldé ñi nga xam ne ñu ngi Pikine est-ce que woo nga leen pour ñëw jàpp ci combat non ñooñu duma leen woo waaw parce que dépassé nañ foofu Ama sama waay la Boy Niang sama waay la wax dëgg fa ne yàlla waaw xam nga tey am na loo xamante ne tey ñoom dëgg la ñooñu njëkk a bëre comprendre nga ndax ñun man mi di wax yow dem naa seetaani leen seetaanat la waan dagg sama biir dem seetaani leen toog ni dina seetaan tey seen ginnaaw lañ topp comprendre nga voilà xam nga te aussi tamit fii la ma la wax ne fii la may fekk comme fii la ma fekk may anta di sot yu métti mun a bàyyi sot yi waaw moom moo duggee moom Boy Niang comprendre nga waaw Ama tamit comprendre nga buy dem saal woo ma ñu dégg mu dugal ma si otoom ñu dem ba saal mu indiwaat ma fii kon ñooñu aw ma ak ñoom xam nga ni dañoo sekk jàmm ñu nekk samay waay quoi xam nga te ñoom ñooñu jur dañ koy nangul mbiru yàlla suñu borom la comprendre ne ñoo ngi ñaan yàlla dem ba sës leen même bu ñu yeegul sax ñu sës leen quoi waaw loolu moo tax waaw mais nag wax dëgg fa ne yàlla maa ngi woo ñëpp xam nga di woo Pikine ñëpp waaw Pape Sarr waaw yow moom du ma la woo Pape Sarr Pape Sarr du ma la woo. yow di nga woote ndax xale bi nga am dafa tàng. waaw Pape Sarr du ma la woo quoi yow sama waay nga yow moom xam nga man xam naa. waaw non waaw moom xam na man xam naa. yow moom jàppal bu baax a baax Pape Sarr Mortala ngeen jàpp bu baax Ndeye Ibrahim fàttewuma la jàppal bu baax tamit xam nga di woo ñëpp di woo waa Pikine ñëpp nag xam nga di woo Abdou Bakhoum waaw di woo Père Pala xam nga di woo ñëpp daal di woo ñëpp parce que boo limee tamit da ngay juum comprendre am di ñing maa ngi lay woo bu baax waa di woo waa Baye Saxel bu baax a baax xam nga di woo waa Baye Saxel di woo ASC Pikine yëpp comprendre di woo waa Tali Bees bu baax nag parce que man mi nga gis waa deuxième robinet waa Tali Bees waaw maa ngi lay woo bu baax parce que tey xam nga. mais est-ce que li doon topp mi ngi lay topp ba tey noo da nga daan yëngal stade bi de. waaw déggoo li ma la wax tey ñun nekkuñ ne dañoo am ñoo xamante ne comme mbër bee leen fay bàyyi ñun dañoo am ñoo xam dañoo foondoog ñoom maagandoog ñoom ñu nekk say nit ñooñu mënuñ laa bàyyi mais ñi nga xamante ne mbër bee leen fa bàyyi comprendre nga tey dañuy xool boo amee ñaari defet dootoo gis kenn waaw ñaata mbër ngeen fi am ñaari defet di kaas naan gisuñu kenn comprendre nga
voilà noonu la demee quoi boo gisul kenn am na sa ñi nga àndal fondoog ñoom comprendre nga ñu mel ni ñoom baaxare xam nga ñooñu noonu say waay lañ ñooñu làmb mënu leen boole te man fu ma dëkk ay dëkku làmb lañ xam nga ginnaaraay bu ñu dëkk ay dëkku làmb lañ làmb la ñuy goxu làmb la quoi comprendre nga bu baax a baax Pikine gii goxu làmb lañ xam nga ñu ñaanal ñëpp ñuy am combat yi yàlla leen yàlla may ndam. yaa ngi tay si ba tey wala. di ñaanal booy. waa xaaral. yaa ngi tay si nga ba tey wala dama lay laaj après nga continuer. non xaaral maa ngi ñëw foofu maa lay ñaan maa la ko ñaan di ñaanal booy ñaan bu baax yàlla na ko yàlla may ndam xam nga ama tamit di ñaanal Gris di ko ñaanal contre Gris Bordeaux yàlla na ko yàlla may ndam sama doomu ndey soq dugub waaw di ko ñaan dara fee day xañ wat sax sama waay la ñëw dëkk màggandoo yaroo ndoon nekk lépp xam nga du ñu ëmpale si lenn comprendre na boo gisee yàlla bool ñu si benn bés sax xam nga dañoo ànd si mu sincère ñu ànd nekk jàmm Pathé Baldé aussi tamit xam nga Pathé Baldé balañ maa la ñaanal nga xam nga côté géej gi laay damay bañ sa balañ génnee si géej gi fii xaaral moo war Pathé Baldé waaw Pathé maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam comprendre nga di woo ñëpp nag le 25 Mortala maa lay woo bu baax comprendre nga voilà di woo sama transfert bu mag bi waaw da nga ne bu ma tudd sa tur waaw du ma tudd sa tur maa ngi lay woo xam nga di woo sama mag Moussa Sa waaw di woo Saliou Sarr waaw ku ñàkk ki ñaan ku ma jàppale si làmb nag comprendre nga koo xamante ne jàmbaar waaw lu muy def si man macha allah nit koo xamante ne jàmbaar diraab ma toog tey moo gisee tey ma toog fii di wax si micro yi bokk na si moom la sax parce que tey jéggaani ma fenn maa ngi liggéey am naa samay bien comprendre maa ngi góorgóorlu mais moom dafa xër si val kon kooku noonu maam Saliou dinañ jàmbat fu la bu baax a baax làmb amul nuñ si moytu si kaw ba si suuf nag amuñ kenn suuf si kuñ si moytu amul kenn kuñ si sóoraale ku ma mën a rey reyal yooyaa xam bu ma la mën a rey tamit dama lay tracé sama yoon nekku si parce que loolu lañ fi am temps bu gàtt la ay ndaw lañ tollaguñ fenn fi teel na ñëw bëre teel a am tur teel a xam suñu bopp dugguñ si lu ñàkk fayda taxawaaluñu fenn dugguñ si lu suñu yoon nekk parce que sport la ñuy topp sport bu jeexee ñu nekk si leneen tey bu ñu demoon ba mënatuñu sport tamit dañuy dem si leneen dañuy dem jaamu ji yàlla man fu ne ni may bàyyi jul xam nga laay defi si jàkka ji laay dem di bare jàkka ji def lu ne dem deneen si leneen parce que loolu mooy nekk sama objectif waaw mais du leneen comprendre parce que tey fii ñu ma wax nii dama dégg sama adversaire ne bu tabaxlee yaayam kër jaaree fa dee baax na mais bu mu ñaan loolu kese yàlla bari na sutura yàlla na ko yàlla defal loolu ba mun a tabaxal yaayam kër waaw parce que tamit objectif boobu tamit rafet na comprendre ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal loolu parce que nit ku ne rek sa yaay nga am quoi ñun ñi di wax ak yow suñu yàlla ñam comprendre nga voilà di ñaanal sama mag yi tamit aussi tamit di woo Moussa Sa di ko woo bu baax di woo Saliou Sarr Marème Sarr maa ngi lay woo comprendre nga di woo waa conscience bu baax comprendre Aram Diop maa ngi lay woo bu baax comprendre nga di woo Issa bu baax a baax maa lay woo am na ñoo xamante ne Birahim Nar dama ko xamante sama grand la sama lépp la tey géej gi la ma doon jàpp di ma diriloo tànk cat ba cat waaw ba ma nekk lu ma doon tey te ba tey maa ngi këram ba tey fa laay fréquenté ba joonu yàlla gi tey moog soxnaam comprendre nga Birahim nag maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi xam nga di la woo di la xamal ne combat bi sa combat la comprendre nga arobase Mbaye Marie combat bi sa combat la comprendre nga bu baax waaw di woo sunu maire tamit Birama Ndiaye waaw maire Bassoul sunu village waaw Birama Ndiaye maa ngi lay woo bu baax ne la combat bi sa combat la def si la war waaw di woo ñëpp nag mais surtout Saliou Sarr mënu maa bañ a wax si moom waaw mënu maa bañ a wax si moom bu baax di woo sama mag Ous Belende Ous bi Ndong waaw sama mag la sama lépp la Ousmane Lamba di ko woo bu baax di nga xamal ne tamit xam nga noonu la ñaan yegg si nañ dañu war a dégg nañ ko xam nañ suñu nit xam nañ fu ñu war a teg suñu tànk bu baax a baax comprendre nga waa di koo xamante ne Ousmane Juma waaw kooku ñoo foandoo ñoo defandoo lépp boo xoolee sax tey bu mu demee Europe sax la xaw la mu nekk nit koo xamante ne de sonn su Valdo bu baax waaw Ibou Mbana waaw ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu ñeex waaw ñooñu tamit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu ñoo xamante ne dañuy jàppale Valdo Assane sa Brésil
comprendre nga ñi ma la limal li ñëpp amul ku si nekk waa ñooñu ñooy jàmbaar yi amuñ ko si nekk waa ñooñu ay jàmbaar lañ comprendre nga bu baax ay jàmbaar yoo xamante ne tey bu Valdo yegg si rek ñooñu ñoo tax surtout Ousmane Juma waaw kooku moo njëkk a yëkkati oto jëlee ko fi suñu village waxuma la ay bis laa la wax de indi ko stade tey boo gisee mooy feeku kase boo xamante ne tey ba mun si gis sam bopp bu baax moom bokk na si kon ñoo ngi ko ñaanal bonne continuation fu mu nekk comprendre nga bu baax sama nawle la waaw ñoo fondoo ñoo defandoo lépp mu nekk nit koo xamante ne tamit ñu ko ñaanal waaw Saliou Sarr tamit kooku tamit wax dëgg mention spéciale di ko xamal ne jàppal fi nga jàpp foofu la waaw Aya Ndaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Pikine bu baax di woo waa 22 Eli yëpp lu ko dalee Sokone ba ñoom Mbaato ba Betendil ba Caalaan ba Baasul ba Baasaar di woo ñëpp man doomu Eli laa man mbaru cosaan laa man mbaru cosaan laa waaw déggoo ma de man mbaru cosaan laa la wax waaw waaw waxuma la comme ay mbaru ni man mbaru cosaan laa waaw bàyyi ma xamal loolu comme maanaam man damaa jur ci cosaan si ilu cosaan ju ñaay si Dakar comme maanaam moo tax man la mbaru cosaan laa waaw xam nga des fois da ngay dégg naan maa ngi nuyu baasul baas wala maa ngi nuyu nii man mbaru cosaan laa dëkk yooyu ñooñu dañ maa woon man si digg bi laa dëkk waaw moom moo tax waaw xëy na nag xamoo li may wax mais après boo ko laajee di nga xam lan laa lay wax di nuyu ñëpp di nuyu sama yaay bu baax di ko ñaanal wér di nuyu sama tante bu baax di ko ñaanal wér di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana suuf sedd si kawam voilà di nuyu sama mag Omar Fatou di ko ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla yërëm voilà di ko ñaanal Omar di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm kooku ku sonnoon si wala ngi noonu sama mag la ñëw boo ko benn baay mais dafa dédu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suuf sedd si kawam di ñaanal sama grand frère sama nijaay Acu ko comprendre tey bay na waar si val ba mu yegg si fii tey Acu ko yàlla na ko yàlla defal jàmm may mun a saar comprendre nga kooku sama yaay la sama lépp la sama mag la sama lépp la ku sonn si Valdo ngi noonu may mun a saar di ko ñaanal yàlla maa comme Amar Kallu tamit di ko nuyu bu baax waa ne grand bu ñàkk ki ñaanal ngi noonu aussi tamit waaw man fan laa koy préparé lu dul sama écrit man bàyyi sa xel laa koy préparé non musuma nekk taay si nga musuma baa nekk man benn écrit laa musa nekk muy bul faale waaw après bul faale bàyyi sa xel voilà di nuyu waa bul fa di nuyu ñëpp waa bul faale parce que aw ma fa xaar ma yàlla aw ma fa kenn man déggoolu ma laa man lambu jaraluma yenn yi comme maanaam may gitangaas ak nit parce que sport bu gàtt la di nuyu ñëpp voilà di nuyu ñëpp mais nag dama am fulla nag ku am fulla laa waaw ku am fulla laa nit du ma bëggul nit du ma ko teg voilà noonu la demee quoi mais nag du ma teg nit loo xamante ni bëggu ko parce que man du ma jaar yooyu mais nag du ma yeb voilà noonu la demee quoi. Dakar People pour ñu am la moom métti woon na trop. waaw Dakar People déggoo li ma la mooy site bi nga xamante ne fu waay nekk ñu loqati ko fu waay nekk ñu loqati ko waaw mooy site boo xamante ne tey ñoo ngi koy suivre monde entier di ko suivre te di la ñaanal balaa heure bi déwén nga gis sa bopp nga mun a war sa 4x4 mun a war si la bëgg a def foo bëgg a dem nga dem sa yaag sa collègue yéen ñaar yàlla moo may nag yàlla na ko yàlla def waaw. di nuyu waa Baasul nag bu baax a baax ne leen nag le 25 décembre waaw yéex na lool nag war naa gaaw trop ah non waxuma loolu de di woo ñëpp daal xamal ne nag di la xamal ne sukke ngi nekk nañ jot ni yaa mbugo an cosaan si wo yow sa gërëm bi mat na émission Valdo sa gërëm bi mat na émission non gërëmu ma de damay wax waaw ñi ngay woo mat na émission man tàggoo naa fu ne ni man waaw dëgg wax na dëgg waa café ga waa deuxième robinet man ñi may àndal deuxième robinet lañ dëkk comprendre man ma dëgg ginnaaw raay comprendre nga baax waaw waa ginnaaw dégg lu ma la woo naa leen bu baax waaw gis nga waaw man Pikine laa dëkk waaw saf Pikine nag am si titre foncier di woo waa ñoom Noiro waa café ga ñoom ñëpp comprendre nga parce que foofu laa doon entraîné kon boobu laa doon entraîné dem waaw comprendre nga di woo ñëpp daal xam nga di woo waa syndicat nag bu baax. kon émission bi jeex na. taawu naa nag waaw. waaw bu ñëw ça va d'accord waaw dégg nga bu ñu ñëw waaw di la nuyu nag. aussi tamit waaw di la xamal ne aussi tamit ndeysaan yàlla balaa ñuy gisewaat fekk nga yàlla def taw feex
waaw nga amal sa bopp di nuyu tamit sa collègue Aïssa di leen xamal ne aussi nii la waaw mooy jigéen ji mën góor waaw mais noonu la yow tamit kenn du yow waaw yàlla na yàlla def jàmm ñëpp nag léegi nag juboon nañ nag léegi waaw d'accord amul problème ayca kontaan naa ci moom bu baax a baax bég naa ci moom Valdo grand champion maa ngi moom nag dañoo xuloo ba sonn mais nag pour l'instant ni jubóo nañu wàccoon na ak man kontaan naa ci moom baax di ko ñaan a jàmm nit ku baax la nit ku oyof la nit ku disponible la nit ku mën nitam la wax dëgg yàlla nit ku baax la dañuy déggante lu baree bari maa ngi koy ziar bu baax di ko bégee Valdo bu la gëjee dégg sax da lay woon ne la ci loo nekk xam nga ku mën nitam rek moo ko mën ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax di ko jaajëfal di ko wax nag am na combat la 25 moo ak ki nga xamante ne mooy caatu wala Thiam production moo fa jaar combat bu neex a neex nañu woon nañ ñëpp ci journée Thiam yi ndax Thiam tamit suñu feral la suñu xarit la nit ku baax la Aïssa bi daa ko bu baax a baax jigéen ju mën góor kontaan naa ci yow di la jaajëfal bu baax a baax di am contentement bu yaatoo yaat ci yow di bëggee ñëpp di ziar ne bi jaajëfal ñëpp boo ko beneen yoon ci beneen émission ci beneen numéro spécial lamb bu jërë ngeen jëf